te nag lii moo ñu def rajo dafa leen liggéey loo xamante ni yaramu xalaat yi koo xamante ni suñ borom daf ko boole ak borom këram ba pare ñoom ñaar déggoo woon ba pare dafa am ku yàq diggante même ak borom këram nga xam ne sonn na ci lool dem na fu ci nekk soxlaam soosu mënut a faju nga xam ne dañ koy dëddale ak borom këram daal mu sonn lool te moom bëgg na borom këram bëgg na ko waaye xamul daal lan moo nekk seen diggante kooku lañ fas yéene liggéeyal tey lii nag dañ ciy liggéey noob boo xamante ni suñ ko liggéey ba pare ba dugal ko fii suñ paree nob bi buñ ko liggéeyee ba pare ba fas ko ak fas lay doon fii lañ koy dugal fii la ñuy dugal téere bi boole waar ko takkaat ko ba mu dëgër su ko defee bu fekkee ne yow sa borom kër day wàcc ne guddee ñëw wala sa borom kër day wax ak ñeneen wala sa borom kër taa bi war ci yow juxul ko war lu mën a doon li bu toogee yenn heure yi bu la gisul ni salaan di jooyee comme ni salaan di jooyee nii noonu lay jooyee mënu laa muñ moo tax ñaare duñ ko def sax ku fi nekkul ku fi nekk lañ koy def koo xamante ni mën na laa namu léegi taal otoom léegi ñu fekk si la waaye koo xam ne def sore na la yenn sori yoo xamante ni pour mu namm la gis la mën naa indi jafe-jafe déedéet yooyu kooku yeneen lañ koy defal mais du bii mais bii daal ki nga xamante ne moom borom këram ñu ngi ci kër gi am kuy seytaane nekk ci seen diggante di leen yàqale ak dëddale ba mënuñoo nekk ci jàmm ñoom ñaar di xuloo ko ŋaayoo bii lañ ko fa seen liggéeyal tey incha allah buñ ko liggéeyee ba pare danaa gis ne liggéeyal nañ ko nob bu wér nob nag bëri na ñuy wax dañ ko mën te fekk ne nob kenn waru koo caaxaane ndax yóbbu bokk na ci li gën a jafe ci ñaan ku taayal mënu ko ndax fi nekk nii sori na lool àll bii ñu nekk sori na la waaye kii nag damaa gis ne fi ko mbiram toll ak wax ko bay turi xéewal ak sonn ci lool te dem ci fu ne dépassé xaalisam ba sonn moo tax ma ne tey naataa sama woto ñëw ci àll bi dimbali ko soxlaam jeex benn yoon kon jërëjëf suñu jiile may ma liggéey secret bi ñu soog a jàll ci leneen jërëjëf. kon suñu jiile gis nga ne liggéey nañ ko pare léegi nii lañ koy defaat def nañ fas gi ci biiram léegi nag dañ koy takk ba mu dëgër ni nga xamante ne incha allah moom kii ñoom ñaar moom kenn mënut a doxati seen diggante ku ci bëgg a yàqate yaay yàq waaye ñoom ñaar moom boole gi ñu leen boole nga xeet noob bu ne waaye gis noob bu mel nii moom lu jafe-jafe